بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني شريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم. ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo nu may nu fekke may nu tal ko dellu si di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga xam ni base bi nga xam ni ca la yërmande yàlla yépp reposé wu base boobu ci dënnu yonent bi la ko def moo tax mu wax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin tabarakallahu mu mel ni it moom borom bi bi mu dénkee yonent bi la mu ko dénk mu am loo xam ni def na ko ci moom te mu di sa prophétie wàllu nubuwaam te nubuwa yonent bi it yàlla organisé na ko ba benn connexion rek la nubuwa boobu am te mooy alquran benn connexion la nubuwa bi am mooy alquran moo tax alquran moom it ëmb lépp loo xam ni forme de mystère la walla forme de découverte la walla forme de science la ndax yàlla dafa jël nubuwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu connecté ko rek ci alquran waaw waaye bi mu koy connecté ci alquran yi dafa fekk ni alquran moom amul manquement waaw li ci nekk yépp dafa mot ndax kàddu yàlla la mu seede nag ni moom mooy yónni yonent bi moom yàlla wax ko li des mooy moom yonent bi ci science bi nga xam ni borom bi jox na ko mu fexe ci convaincre génération yi nga xam ni ñoom la yàlla dogal pour mu guider leen waaw kon yonent bi buy guider génération bi daf leen di guider ci science waaw lu am solo la yonent bi daf leen di guider ci wàllu xam-xam waaw waaye yàlla ni ko sooy utiliser xam-xam boo leen di guider xam-xam ba na nekk alquran waaw mu ni ko alquran rek mooy xam-xam boo xam ni amul benn manquement moo tax yonent bi njàngalem yépp ñu gis ni base fondamentale bi alquran la ndax war na guider ñoo xam ni yàlla jël na ko moom tànn ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sellal ko ba noppi melal ka nam ka mel waaye yabal ko it ci jamono ju lëndëm
waaye yabal ko it ci mbindeef yoo xam ni mbindeef yu lëj lañu waaw te yàlla ni ko nag boo leen di guider na nga leen guider ci science waaye science bi nag na doon alxuraan su ko defee yonent bi nekk ceeg ñoom waaw yonent bi nekk ceeg ñoom yónni bi ko yàlla yónni it yàlla wax ni njëriñ bu yaatu la ci umma bi waaw waaye mu ni ko it njëriñ bu yaatu la ci mbindeef yi waaye pour ñu jëriñu mu ni foog ñu nangu nga guider leen ci science bi nga xam ni mooy alxuraan loolu moo tax bi Ababacar waxee ni yonent bi na ko jox ngànnaay boo xam ni nee na ñu koy laaj lu tax nga dem topp Muhammad ngànnaay googu lay utiliser pour tontu leen waaw ndax boobu ñëpp a ngi demandé waaw Ababacar dem na rejoindre Muhammad waaw léegi nag Ababacar mënul dëkk ci ay explication par-ci et par-là waaw kon il faut mu am loo xam ni bu ko waxee rek dana doy ñi nga xam ni ñoo koy laaj wala bu leen doyul it ñu dem seen yoon bàyyi ko mu wax ni moom xalaatam moom Ababacar ak xelam mu ni doyu ko ci mu laaj yonent bi ni ko comme yow yaay xalaate li nga xam ni mooy base fondamentale bu sunu ngëm te mooy yow doo xalaat nii rek parce que da ngay xalaat yàlla dafay def booy xalaat imaan bi nga xam ni mooy tax nit gëm yàlla ba nga xam ni du ko mën a weddi yàlla ca la lay connecté nga xam ni loo xalaatati rek mooy li yàlla gërëm waaw mu ni ko kon loo ma ciy xelal mu doon sama arme waaw yonent bi ni ko li ma lay xelal mooy la ñoo tuddee le discernement waaw mooy xàmme ak ràññee waaw yonent bi ni ko koy convaincre ti walla koy waxati le pourquoi nga topp ma na fexe ba nga wax ko ni ko da nga xàmme yow te da nga ràññee itam lu am solo la waaw mu ni ko la ñoo tuddee wàllu xàmme tuddee ko wàllu ràññee waaw parce que yonent bi ni ko boo gisee yàlla ci alxuraan mu ni ko léeg-léeg nga dégg mu wax yaa ayyuhan naas waaw boole ñëpp ñoo xam ni dañoo bokk ci bani aadam mu yéen nit ñi waaw mu ni léeg-léeg nga dégg mu wax yaa ayyuhal lazina amanu daal di segg ñenn ñi indi ñi nga xam ni gëm nañu seen iman di dëgg waaw mu ni léeg-léeg nga dégg mu wax ni yaa ayyuhal lazina kafaru muy wax ak ñi nga xam ni weddi nañ li leen di xaar waaye mu ni ci biir loolu yëpp léeg-léeg nga dégg yàlla ni yaa ulul albaab waaw wax ak borom xel yi léeg-léeg yàlla ni yaa ulul albaab wax ak borom xel yi xam nga lu tax yàlla di tudd borom xel yi mooy ñoom dañoo ràññee waaw mu ni ko moo tax boo ràññee rek da nga xam le pourquoi nga topp ma man Muhammad waaw te lu am solo la waaw ndax yonent bi dafa ni ko diine ji ma indi te muy diinal islam mu ni ko man ak yéen ñoo ci yem da ngeen di julli nu ànd di julli waaw da ngeen di woor nu ànd di woor waaw da ngeen di natt azaka bu nu ko amee ànd ceeg yéen da ngeen di def haj nun tam nu ànd ceeg yéen waaw mu ni ko te itam baat bi leen yàlla seedeloo mu ni kooku yàlla dong moo ko moom muy baatu laa ilaha illallah waaw muy baat bi nga xam ni mooy baatu shahada bi mu ni kooku yàlla kese moo ko moom mooy baatu laa ilaha illallahu muy wane ni dara nekk fi lu dul yàlla waaw yonent bi ni ko te bu ngeen ko seedee muy dëgg ci yéen dañ ngeen ci bokkaale waaw mu ni ko bu ngeen ko seedee muy dëgg ci yéen dañ ngeen ci bokkaale waaw mu ni ko ndax bokk na ca bokkaale bi gën a mag muy nangu ni li yàlla dogal doo ko nangu waaw ñàkk nangu li yàlla dogal mu ni ko te moo leen dal yonent bi ni moo tax suñu waxee laa ilaha illa allah wala ashhadu an laa ilaha illa allah nga xam ni seede nañ nga xam ni seede nañ dañoo jiital baatu shahada kon bu ne wa ashhadu anna
muhammadan rasulullah ah mu ni kon bu ñu waxee ni seede nañ ni dara nekku fi wala amul benn buur bu war a jaamu jëdi jëri ñàkk jaamu jëdi lore ku dul yàlla waaw mu ni ñu dellu ñu ni seede nañ wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ni muhammad yonent yàlla la mu ni kooku man boolewuma ko ci waaw yonent bi ni loolu yàlla ko nammee noonu waaw wax da ngay dégg nit wax laa ilaha illa allahu dellu ni muhammadu rasulullah waaw yonent bi ni kon man dolliwuma ko ci waaw xam nga ki seede moom ni leer na ko ni dara nekku fi lu dul yàlla nga yëkkati sa baaraam seede ko muy baatu shahada bi nga dellu it seede ni yonent bi moom di muhammad yonent yàlla la kooku yonent bi ni man dolliwuma ko ci mu ni ndax dafa am baat bu ñuy dégg ci biir xam nga kiy dégg maanaam ki seede indi laa ilaha illallah nga dellu it wax ni muhammadu rasulullah muy muhammad yonent yàlla la waaye itam ñenn ñi wax ni abdahu wa rasulahu ni jaamam la waaye yonentam la yonent bi ni kon loolu du sama intérêt ah mu ni du sama intérêt ba mu mel ni maa ko ci ràbbas déedéet mu ni li ngay seede muy baat bi yàlla ni fahlamu annahu laa ilaha illallah nga fexe xam baatu laa ilaha illallahu dëgg-dëgg lan la yonent bi ni nga dem ba gis ni laa ilaha illallahu bi dafa ëmb la ñoo tuddee unicité waaw maanaam daf ko setal moom yàlla ci bépp dendandoo waaw mu ni nga demaat ba indi ni muhammadu rasulullah maanaam muhammad yonent yàlla la nga dem ba wax ni muhammad abdahu jaamam la wa rasuluhu yonentam la yonent bi ni loolu moo ma boole ci biir waaw mu ni moo tax ma ni diine islam bi man ak yéen ñoo ko bokk waaw jaamu yàlla la leen ca war moo leen ca war waaw la leen ca war moo ma ci war waaw mu ni bu leen julli ware julli war na ma bu leen koor ware koor war na ma bu leen natt azaka ware war na ma bu leen xaj màkk ware war na ma waaw su ko defee nag mu ni ko ñun ñu bokk ko waaw mu ni ko ñun ñu bokk ko bokk boobu moo tax mu ni ko moo tax ma ni jéemal ràññee waaw ñiy wax it nga wax leen ñoom ñu jéem ràññee lu am solo la parce que boobu dañ doon wax ni su fekkente ni ay noonam dañ doon wax ni su fekkente ni laa ilaha illallahu bi rek bu ñu ko indee ñoom ci shahada bi dana doy waaye ñu ni lu leen jaaxal la ñoo indi ashhadu anna muhammadan rasulullah waaw ñu ni wax nañu muhammad moom tam yonenti yàlla la waaw ñu ni kon muhammad xanaa dafa dugal boppam ci biir yonent bi ni déedéet waaw yonent bi ni déedéet waaw yàlla moo ko bëggee noonu mu ni ndax yàlla kenn du ko dicté formule bi mu bëgg utiliser pour mu doon shahada ci jullit yi waaw pour mu doon seen seede mu ni kenn du ko dicté formule boobu waaw yonent bi ni yàlla formule bu mu bëgg ñu utiliser ko nga xam ni mooy doon formule bi jullit yi di utiliser muy seen shahada nee na kenn du ko dicté waaw moo tax bu ñu la daan waxloo booy tuub baatu shahada bi ñu ni nit ki kat xëy na moom mënu ko en arabe walla nga dégg ñu wax ko ca langue ba mu dégg ni na ko répété waaw mu yëkkati baaraamam seede waaw ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci ni ko ñenn ñi di waxe jaamu jëdi jëriñ ñàkk jaamu jëdi lore ku dul yàlla waaw walla mu ni dara nekk fi lu dul yàlla waaw yëkkati baaraamam it seede ni Muhammad mii jaamu yàlla la waaye aussi yonentam la waaw ñu seedeloo ko yonent bi ni ci wàllu ràññee mu ni ko looloo lay ciy jëriñ waaw mu ni ko moo tax ku la laajati lu tax nga topp Muhammad mu ni utiliser ni da nga ràññee waaw ndax amu ci intérêt moom mission la buñ ko dénk moom amu ci intérêt waaw mu ni ko te boo gisee yàlla dem bay insister bay utiliser yaa ulul albaab waaw muy borom xel yi mu ni ko yàlla dafay bëgg nit ki ràññee parce que boo ràññee rek ci ngay xam fa ngay teg sa tànk waaw boo demee ba ràññee ci ngay xam fooy teg sa tànk lu am solo la waaw moo tax ñu ni nit su nekkee ci béréb li tax mu dem ca béréb ba moom la war a laaj
ndax loolu mi ngi ci moom ba noppi foofu la ràññee di doore waaw boo demee bokk ci kuréel ñu ni kuréel gi lu ko lal nu ni islam da ngay xool ndax kuréel ga enseignement islamique ñu ngi ko fay dispensé waaw boo demee ci kuréel nu ni kuréel ga lu ko lal nu ni mooy pour nga defaru ci sa wàllu spiritualité ñu ni da ngay xool ndax sa wàllu spiritualité mi ngi amélioré wu ba noppi waaw booy topp nit ñu ni dafa am nit koo dégg di ko topp looy topp njàngaleem fooy toggati na nga déglu ndax njàngaleem ma nga fa wala nekkul su fa nekkul demal sa yoon waaw loolooy ràññe loolu mooy ràññe su ko defee boo ràññee ci ngay mën a xam dëgg-dëgg nan ngay def ba atteindre sa objectif waaw nan ngay def ba mën a atteindre sa objectif waaw parce que mooy li nga xam ni moo lay téye muy buum bi yàlla wàcc ci àdduna jàpp ci ba noppi ni téye leen ci waaw mag ñi wax ni waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ñu ni buum boobu moo lay guide nga xam ni boo ci téewee loxo yonent bee ngi ci loxo saalihiin yee ngi ci su ko defee yow sa loxo bu ci jàppee ñu ni dootoo mën a dévier mukk ci siraatal mustaqim moo tax yonent bi wax ni ñi nga xam ni duñu xàmme wala ñoom duñu ràññe nee na seen mbugal ëllëg mooy gën a metti te dëgg la waaw ñu ni ndax bare na ñoo xam ni yàlla dina nattu ci ñoom ci nattu dogalam du nu texe waaw nu yóbbu leen safara nu dem ba quelques instants ca safara wala quelques moments wala quelques siècles ca buñ doon wàññi yàlla yërëm leen génne leen ca safara waaw waaye ñu ni am na ñoo xam ni dañu fay des ñoom éternellement duñu génn ñu ni ñi fay des éternellement duñu génn yonent bi ni bokk na ci ñi nga xam ni dañoo dévier wu wàcc siraatal mustaqim ba noppi di ko wutal justification waaw mooy koo xam ni da nga ko gisoon mu jub nekk ci yoonu njub mu dem ba yàgg léegi jubatul jaaratul ci yoonu njub ba noppi naan bu ngeen gisee ma jóge yoonu leer googu lii tax ak nangam nang yonent bi nee na yàlla du la déglu waaw nee na yàlla du la déglu waaw ndax nee na dafa am ñaari bàkkaar yoo xam ni yonent bi nee na yàlla soxlawul ëllëg nga ñëw di ko fa indil justification ndax xam na ni justification amatul waaw mu ni bii ci jiitu mooy bàkkaaru bokkaale mënoo ko justifier ci kanamu yàlla waaw mënoo ko justifier ci kanamu yàlla waaw boobu nee na mënoo ko justifier ci kanamu yàlla beneen bi nee na mooy bàkkaar bi nga xam ni moom nga def sa moromi doomu aadama wala sa moromi mbindeef mënoo ko justifier ci kanamu yàlla waaw ndax yonent bi nee na bi concerné bokkaale bi nee na boo ñëwee di ko bëgg justifier yàlla ni waxoon naa la du ma baale bokkaale waaw kon amul justification nee na bi nga def sa moromu mbindeef wala nga wax ko boo ñëwee di ko justifier yàlla ni sama yoon nekku ci waaw moo tax am na ñu bari defe ni da ngay toog ci àdduna lu la neex wax nit ba noppi boo demee ëllëg nag après nga jiite jumaa ji su ko defee nga dem ni yàlla maay imam bi maa ngi taxaw yàlla dafa naan sama yoon nekku ci mbooloom lu nga am ci yiw kan ka waxal fay ko ba mu jeex wala yaa xam ak fooy mujjeeg moom booy dugg aljana dugg fa booy dugg safara dugg waaye sama yoon nekku ci waaw looloo taxoon mag ñi gënoon ragal sax tooñ seen moroomi doomu aadama waaw mag ñi dañ ko ragaloo ndax dañ ni loolu amul justification ëllëg yoo ni yàlla nekku ci waaw ka nga ameel bor ëllëg yoo ni yàlla nekku ci yaa ko koy fay ka nga wax lu ñaaw ëllëg yoo ni yàlla nekku ci yaa ko koy fay yàlla na ngay naafile guddi ba fajar soo demee daa ko fay waaw waaw loolu amul justification yonent bi moo ko wax nee na kenn du ko fa justifier parce que boo koy justifier yàlla ni demal ca ka nga ko seqal waaw moom nga waxoon lii wala moom nga jañoon lii wala moom nga ni woon nii la mel waaw léegi nag demal nu récolter la nga amoon yépp waaw su ko defee nga fay ko su motee nga dese nga dem aljana su motul nga dese nga dem fi nga xam ni ñi amul dara tey jii foofu la ñu jëm waaw su ko defee yonent bi ni loolu soo ràññee nee na moo lay dimbali ci sa spiritualité waaw mu ni ràññee boobu moo lay dimbali ci sa spiritualité te lu am solo la parce que dafa dem ba àdduna ci boppam position bi ci doomu aadama bi di taxawee ginnaaw bi ko yàlla bindee te bindin bi it ak sabab bi yépp yàlla ni wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li yaabuduni gis nga sabab boobu yépp nit bu ñëwee pour jaamu yàlla ak li nga xam ni yàlla baaxee na ko ñi nga xam ni ñëpp ñi ngi dund ca àdduna maanaam may la liberté wu nga dem mën a liggéey may la liberté wu nga mën a am salaire
waaye may la liberté wu nga mën a dund ci société bi dundal sa njaboot am fi kër am fi oto lu ca nekk yàlla may la ci liberté teewul wax la it loolu yëpp fondement bi na doon principe bi na doon ni bul mës a fàtte li la indi ci kaw suuf te mooy jaamu yàlla ñu ni loolu soo ràññee da ngay xam lan mooy sa priorité en tant que croyant waaw en tant que croyant ci biir religion islamique lan mooy sa priorité waaw yaa ngi ci lii waaye bul fàtte nag li la fi indi dëgg base bi mooy jaamu yàlla waaye ñu ni soo ràññeewul doo xam foo jëm doo xam foo jëm ndax yonent bi wax nag Ababacar ni ko gis nga ñi iblis di gañe ñëpp ak li nga wax ni bari nañ ñëpp fekk boobu yonent bi dafa leen doon wax ni li iblis di rocc ci xeetam moom di yóbbu kenn xamul na mu toll yonent bi ni Ababacar pourtant li iblis di gañe yëpp ak ñi muy boole ci kuréelam ñëpp mu ni moom yonent bi mësul gis ci kuréelu iblis kenn koo xam ni ràññee na wala xàmme na waaw maanaam ñi mu yóbbu ñëpp kenn xàmmewu ci ñi iblis jël ñëpp dévier leen kenn xàmmewu ci waaw ndax boo xàmmee su fekkente ni jaamu yàlla moo la indi soo demee ba gis ni jaamu yàlla ba la indi woon ci kaw suuf commencé na sa iman di wàññeeku wala sa volonté di wàññeeku kooku su dee ku xàmme nga war nga xam ne iblis mi ngi commencé di la dominer waaw su boobaa nga fexe seet nooy rëccee ci ay loxoom boo demee ba gis ni kat yow ko amoon iman nga jékki saa gis sa iman mi ngi lay commencé di dugal ci dut waaw ndax iblis ci dut lay njëkk dugal doomu aadama waaw lii mënul nekk non lii warul demee noonu loolu lii du kii noonu est-ce que lii du nax nga commencé di douter waaw soo douter ba yàgg mu commencé di la indil nag beneen option mooy jaratu ko est-ce que jar na ngay sonn ni ci jaamu yàlla waaw yow xale nga boo moytul dese na la téeméeri at wala mën nga bàyyi sax ba am 50 ans soo koy commencé waaw wala nit ñenn ñi di wax mën nga bàyyi ba am alal soo koy jublu ci yàlla waaw su ko defee nga topp ko ndekete boobu sa ñàkk xàmme ak sa ñàkk ràññee tax na iblis mi ngi lay diri di la jëme ci yoonam nga gis sa iman commencé wàññeeku boo daan jug fajar di jaamu yàlla dootoo ko defati nga commencé di biddanti waaw boo daan respecté julli tisbaar respecté too ko tàkkusaan yaa nga ca match ba mu neex la nga soogay ñëw julli waaw timis jotatee sa yoon nekku ca waaw bu gee jotatee waxatoo waxi julli gee waaw waxatoo waxi topp yàlla waaye daal léegi daal yaa ngi commencé topp sa bakkan ñu ni soo ràññee woon ca jamono jooju rek da nga daw wutiwaat yàlla xam ni iblis mi ngi commencé di la rocci ci loxo yàlla waaw xam ni iblis mi ngi lay commencé di dominer waaw te moom bu la dominer rek sànk la waaw bu la dominer rek sànk la waaye boo ràññee nag boo ràññee yàlla dénk la xel toujours lu ca ne da nga koy analyser waaw toujours lu ca ne da nga koy analyser waaw da ngay gis ci période yi ñu ne léeg-léeg nga gis koo xam ni talul julli tàkkusaan talul julli tisbaar talul julli timis talul julli gee ma nga ca campagne ba rek topp benn nit yéeg ca oto ba yuuxu di ko waxal waaw ba bàyyi tisbaar bàyyi tàkkusaan bàyyi timis bàyyi gee pour lan pour benn candidat boo xam ni ma nga jëm ci présidentielle wala ci législative waaw te kat candidat boobu la muy liggéey boppam la koy liggéeyal waaw boppam lay liggéey àdduna lay wut waaw amul kenn ku ci génn àdduna ci ñoom ba ñu ne la ci ban parti nga bokk waaw tax nga bàyyi tisbaar bàyyi tàkkusaan bàyyi timis bàyyi julli gee waaw la nga ci oto benn candidat rek topp ko waaw muy wax ngay wax rek su ko defee moom bu demee ba toog it moom seet ñu ko neex dugal ci postam jox leen salaire yu mot continuer nit day yeewu waaw gis nga yonent bi nangu na nit politique pour développer société bi ba mën a dimbali dëkkam wala mën a dimbali réewam loolu lu yonent bi nangu la waaye li yonent bi di bañ mooy nga promouvoir ko yëkkati ko ba fàtte la nga xam ni moo la indi ci kaw suuf muy jaamu yàlla waaw maanaam topp loolu ba bàyyi say waxtu julli topp loolu ba bàyyi say waxtu farata wird topp loolu ba xëy suba nu tegle ci kuusu bàmmeel àdduna bala waaw waaw te bu dee façon bi ni politique léegi au Sénégal kooku sax jaratu ko ndax léegi nit day xeex benn système su demee bay yéeg jël système ba mu doon xeex dugalaat ci poosam ànd ak système bay dem ma ni kon lan la nit ñi doon xeex waaw parce que dañuy dem ba xam ni nit ña la topp dëgg-dëgg réellement topp ñu la parce que am nañu la ñoo tuddee sens de discernement dañ lay topp nii rek ndax yow la ñu war a topp waaw waaw te yonent bi muy insister ci d'accord nit politique ngir société ba mu ne wala nit politique ngir réew ma mu ne yonent bi dafa ni woon politique boobu kan na tegu ci programme buy dimbali jullit yi Umar ci jamonoom bi mu nekkee amirul muminin daf ci daan insiste mbooloom politique bu ñu daan def diggante Yemen diggante Makka ba ca bañ daan def ba fii ba Syrie
Umar dafa daan wax ni na fekk loo xam ni maanaam luy jëriñ société bi la rawatina société musulmane bi waaw kon na nekk programme na am programme bu nu définir waaw boobu la islam d'accord xam programme bu nu définir boobu la islam d'accord waaw moo tax ñu ni nag soo nekkee ci politique boobu te nga ciy xool yàlla ñu ni ña ngay ànd ak ña ngay tàccu ña ngay topp guddeeg bëccëg mën nga leen topp waaye bul faat sa waxtu julli bul tax nga bàyyi sa farata waaye ñu ni boo leen toppee it ba fa nga bëggoon ñu àgg fa ñu yori nguur nag toogal nag di leen juger ci seeni acte nag waaw lu am solo la toogal di leen juger ci seeni acte lu am solo la waaw da nga leen di juger nag waaw mais fii au Sénégal moom da ngay gis ni politique daf fee neex ndax da ngay topp nit ba mu falu nga continuer ni moom kese la lu mu def gëlëm naa loolu bokkul ci xàmme waaw loolu bokkul ci xàmme boo yóbbee nit ba mu toog au pouvoir da ngay toog nag ni ko léegi nag yaa ni woon laaj nga jox nañ la defal ñu gis waaw noonu ngay def da nga war a toog jël écart toog xool lu muy liggéey lan la waaw bañ topp nit nii rek kenn du topp nit nii rek pour ne waaw loolu kenn du ko def ci politique kenn du ko def ci religion kenn du ko def ci dara waaw même sëriñ bi ngay topp nga ni da nga ko jox sa bopp da nga war a xool ndax sëriñ bi mi ngi jàngale loo xam ni dana la jëriñ ci sa digganteeg yàlla waaw waaye fii moom da ngay sëgg rek mooy sama sëriñ lu mu wax rek baax na waaw bu ne bu kenn julli kenn du julli bu ne nan dem tool ya bu kenn jaamu yàlla kenn du jaamu yàlla nga defe nag ëllëg maanaam boo demee ci kanamu yàlla loolu day doon lay du doon lay amul justification yonent bi nee na képp koy topp nee na la ngay ñëwee ci moom ba noppi di ko topp na nga gëstu ci waxam ndax loolu mi ngi la koy wax ba léegi waaw lan moo la indi ci moom pour defaru sa digganteeg yàlla na la fàttali sa julli na la fàttali war nga woor na la fàttali azaka na la fàttali haj màkk na la fàttali kàddu yoo xam ni dana la jëriñ pour améliorer sa spiritualité waaw sa digganteeg yàlla lu am solo waaw ndax loolu nga fa ñëwee su ko defee mu ni ci noonu ngay juger nag ndax la nga doon wut si yaa nga sa wala nekkoo sa waaw mais mësul nangu wax na ko Ababacar yonent bi mësul nangu gëmmu noonu rek sëgg lu ñu wax rek nga ni noonu la déedéet waaw nanguwu ko ci politique nanguwu ko ci religion waaye malheureusement da ngay gis ni feebar yooyu léegi moo dem ba dugg ci société bi moo tax société bi ñi ciy ràññee ak ñi ci xàmme ñu néew lañ waaw ñi ciy ràññee ak ñi ciy xàmme ñu néew lañ waaw te yonent bi kat loolu la waxoon Ababacar bi mu ko laajee ni ko ñiy wax ni topp naa Muhammad lan laa leen war a wax mu doon sama arme yonent bi ni ko da nga leen di wax ni yow da nga xàmme waaw ndax da nga dem ba gis ni kat Muhammad bu fekkee la leen déranger ñoom waa Màkka ay détracteurs am yi mu ni bu dee la leen déranger mooy liñ ni dañu gis laa ilaha illallah waaye dañ ci gis ca wet ga Muhammadu rasulullah yonent bi ni man defuma ko ca te wax na dëgg ah man defuma ko ca te wax na dëgg ndax alquran moo ko ca def huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haq li yuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahidan Muhammadu rasulullahi moo ca topp ah Muhammadu rasulullahi moo ca topp waaw mooy yàlla moo ko tànn def ko mu doon messager moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñu ñëwee ñu ni baatu shahada bi boo waxee ashhadu an la ilaha illa allah war nga indi Muhammadu rasulullah waaw war nga indi wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah waaw ñu ni kon kat seede nga unicité yàlla seede nga nekkam moom seede nga kenn waaye aussi foog nga indi nangu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la bu mu yabal moom yàlla waaw jox ko islam waaw ndawam la bu mu yabal moom yàlla jox ko islam waaw religion islamique ba nga xam ni tey base yeeg yi nga xam ni yëpp ay fondement la te muy dëgëral iman ak yi nga xam ni yëpp tey ci la ñu war a taxaw ba mu jëriñ ñu suñu digganteeg yàlla ñu ni ki nga xam ni moom la ko yàlla jox mu koy settantal benn par benn di ko décrire ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ni moom enseignement bi muy véhiculer moom yonent bi enseignement authentique la waaye nag ñu ni ndax enseignement authentique yi dañuy dem di ko jëlee ci rek hadis bi ñu wax ni wax na ko ñu ni soxlawul enseignement authentique bu yonent bi mooy alquran waaw enseignement authentique bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquran parce que mësul réeroo ak alquran waaw kon ñu ni jox nañu téere bi ñi ngeeg téere bi ñi ngeeg baqara ba naas benn ayat bu ca nekk ñu ni am na signification donte kenn ku nekk mën na ko dégge naka moroomam déggewul waaye ñu ni la ñëpp àndandoo dégg ka te xam ni moo nekk ci alquran mooy ayat bu ca nekk ayat ba nuñ ko mën a firee du jëmale nit lu dul ci ngërëmal yàlla wala ci yërmandeem wala ci siraatal mustaqim waaw te ñu ni ñett yi benn lañ waaw kon ñu ni enseignement yonent bi génnul defar
la ñoo tuddee spiritualité doomu aadama bi ba nga xam ni digganteem ak yàlla zaman bu nekk dana nekk diggante boo xam ni dafay gën a leer waaye dana nekk diggante boo xam ni nit ki dinay fàttaliku te di nekk ci li nga xam ni moo ko tax mu ñëw ci àdduna te mooy li yàlla wax ni binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma kon yàlla nañu yàlla xiir ci boobu yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu